wax yonte bi dawul gudd ay nen du ci nekk du gàtt waaye lépp lu mu wax rek ku fa nekk dina xam la mu wax wax du gàtt ci dugg di wéy ci xol yi la doon wax ko waxin wu leer misaal ci waxin yonte bi wax na ne innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa jëf yi mi ngi takku ci yéene nit ku ne lam yéene rek leen wax na feneen ni laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm te du dafa bëggal mbokk njullitam lu mu bëggal boppam wax na foofu wax na beneen wax bu gàtt lamb ne ad diin nasiiha diine mooy laa biire wax na ne laa imaana liman laa amaanata lahu ki amut kóllëre amut ngëm wax na ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati ku ne ci yéen ab sàmm la te ku ne ci yéen des na ko laaj la mu doon sàmm wax na ne idaa lam tastahi fasna' maa shi'ta boo ragalut loolu neex defal wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'niihi bokk na ci rafetu islaam nit ki mu bàyyi lu ko amalul njariñ da' maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka wax na ni lépp looy nattale ba ko dem ca la nga dul nattale fa inna al xayra tuma'niinatun wa inna sharra riibatun daal ni lu baax xel mu dal la lu baaxut nag sikki sàkk lay doon ci xel daana wax ni xaslataani laa tajtami'aani fi mu'minin al buxlu wa su'ul xuluq ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab jullit muy nay ak ñaaw jikko daana wax ne ittaqillaha xaysumaa kunt del ragal yàlla foo mën a nekk wa atbi'i sayyi'ata al xasanata tamhuha tey lu ñaaw loo def nga fexe ba toftal ci lu rafet mu fat wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan te nit ñi nga ànd ak ñoom jikko yu rafet daana wax ne ayatul munaafiqi salaasun jikkoy naafiq ñett la iza haddasa kazaba wa iza wa'ada axlafa wa iza tumina xaana ñett mooy jikkoy naafiq bu waxtaanee fen bu joxee rendez-vous forcé ko buñ ko wóoloo mu war da wax ne rahimallahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salim da wax ne yal na yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ci aw yow mbaa mu noppi mucc da wax ne innama sabru inda sadmatil ula muñ kat ci première tell ji lañ koy xamee waaye nit du jàmbat ba mu neex ko mu ne kon naa muñ lay daana wax ne alxinaa xinan nafsi am koom mooy koomum bakkan doylu bakkan daana wax ne sul waj xëy ni laa yakunu inda allahi wajihan borom ñaari kanam de du doon kuñ jublu fa yàlla lu daxul muminu min joxrin waahidin marratin ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci napp fotati ca daana wax ne as-sa'iidu man wa'ida bi ghayrihi te taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom mooy ki gis keneen waaru ci te bañ a xaar ba lifin ni këpp ci kaw mu dara waaru daana wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyukrim jaarahu ku gëm yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla ak bis penc nay teral gan daana wax ne al birru xusnul xuluqi njëkk mooy jikko ju rafet wal ismu maa xaaka fi nafsika wa karihta an yattali'a alayhi nnas lu baaxul nag mooy lu toq ci sa xel te bëggoo kenn xam ko daana wax ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika ad'afu al iman ku gis ci yéen lu baaxut na ko dindi ci loxoom bu ko mënut na ko dindi ci làmmiñam bu ko mënut na ko bañ ci xolam loolu nag mooy li gën a tuuti mooy li gën a doye di ci ngëm nit ki bu soppiwut ci loxoom waxut ci aw làmmiñam bañut ci ab xolam dara ci ngëm disul daana wax ne ñeent ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow nga doon naafiq bu set wecc ku ci benn jikko nekk ci yow it jikkob naafiq ngi ci yow boobu muy dañ muy boo waxtaanee fen boo joxee rendez-vous faussé ko boo xuloo def ci ak caay-caay boo digee it war lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax mu bokk ci li ñuy tuddee